Allô? Allô? Oui. Allez, bonjour. Bonjour. Le député du peuple, Maître El Hadji Diouf. Maître, na nga def waay. frère na nga def. merci beaucoup jërëjëf maître. umpale woon ne avocat état bi maa ñëwoon foofu sa wet. dëgg la. ni Aliou Ndao ni ñu ko limogé këriñ yi dafay ñaaw ci du yoon. waaw waxoon nga ko fii. ñëpp ñëpp tax. te état da ko def muy chef de l' état muy président Macky Sall sama xarit. ma ñëw dénoncé ko foofu ba yow sama di mag. dëgg la. tey jii may nga ma occasion li may nekk xarit Macky Sall nekk Benno Bokk Yaakaar xam nga ni Khalifa Sall. laa nekk ci wetam di ko jàppale dañ ko bëgg a jaay doole. ndax nga jàpp na dañ ko bëgg a jaay doole. ah bu ñu jàppee Bamba Fall maa ko plaidé tribunal. mu dem ñu ne assassinat man gisuma assassinat ci kenn tudd ko fenn. ñu ñuy accéléré levée immunité parlementaire Barthélémy Dias. pour gaawul tëj ko pour lu mën a bokk ci élection yi di ñëw. dégg procureur bi nga xam ne moom yow dégg naa léegi sax ni dossier judiciaire parce que procureur moo ko politisé. yow jël télé yeeg rajo yi moo def lii violer deux principes. benn bi mooy le secret de l'enquête et de l'instruction mu ne sama yoon nekku ci daal di jël nit loo xam ni defu ko. bi gën a garaaw nag mooy présomption d'innocence bi muy deuxième violation. c'est-à-dire dafa ne moom tëj na Khalifa Sall ba pare. ku déglu procureur li wax mooy def na lii di diwlin lii ceeb lii kii ci loolu même bu amoon war a koo wax te amul. kon bu ñu kenn rey ak ay dossier judiciaire la ak. enquête bi police générale la ak affaire bi c'est politique. li ko tax a jóg boo gisee booy affaire yi di cëppi comme ay golo. mel ni ñoom ñooy juge ñooy procureur naan lii la def. ñooñu bëgguma sax tudd seen tur di leen may tey bës. ñoom duñu avocat duñu magistrat ministre bu ndaw yow bu du doon Macky doo nekk ministre de yéen ñi ba rek président groupe parlementaire boo xam ne yow xamoo dara yow saaga nit ñi rek nga fi nekkee te yow Khalifa Sall moo la yore woon yow xale boo xam ne da ngay chômé gàtt ñu xees ñu jël la jox la dara biir mairie di la fayal say loyaas jox la salaire ñooñu dañooy attaqué Macky Sall di attaqué Khalifa Sall ñu jël leen ñu wax ne moom lan il faut mu fay foo la usage de foo la ma ni nit ñi nañu dellu seen xel xam ne lii combine la man nag suma xarit Macky Sall ba léegi sama xarit la maa ngi koy ñaan bàyyi xel parce que moo ko téye ndax procureur ci ministre défendre ministre bi ci moom la défendre muy mu Sidiki Kaba te ñëpp xam ne procureur mooy le juge politique ndax moom rek moo ba léegi jàpp ñu sama gars yi waa épinglé wa waaw ñoo noonu directeur général yooyu nga ne noonu dañu ay sàcc lañ suñu politique la APR bu kenn di leen jàpp waaw rapport aussi yeneen yi nga xam ne waa PDS ci la woon ñu war leen a jàpp ba léegi demuñ kër yi de ba kër wat demee ba léegi waaw yooyu dañu wax yooyu waaye bañ ma ci nekk soit gannaaw waaye dekkal ngand waaye pour nañ ko sauver sa bopp waaye mais bàyyi Khalifa Sall waaye dañ ko bàyyi sëriñ si war na ñëpp war nañ man Paris laa jógee Paris Bordeaux France ñëpp nee nañ bañ nañ léegi Macky Sall ndax Khalifa Sall Macky delloo si sa xel da nit ñi bëggaat la lii day tax na ay noon nag Khalifa la Khalifa dañu dañ ko bëgg wala kenn du ci ñàkk si dara lii baaxul lii du baaxul bari jërëjëf maître si sa intervention di wax rek ne bon je pense que réew mi tension jaru ko fi jàmm moo fi xaj lépp xaj ci